salaamaaleykum dal leen jàmm chaîne Daawatech TV ñu ñëw ci rubrique bi ñuy tuddee mën na nekk programme SVT ñeel classe 3e jàngale tey bi mu ngi jëm ci li ñuy tuddee l'étude de la vision maanaam naka la ñuy gisee ñaari pàcc lay doon pàcc bu njëkk bi mooy le fonctionnement de l'œil naka la bët di def ba gis beneen bi ci topp mooy les anomalies de la vue et leur correction maanaam bët yan laago moo koy dal ak naka lañ koy jubbantee. doomu aadama ngir mu mën a jëflanteeg bërëb bi ko wër il faut moom ay cër yoo xam ne ñoo ko jox xibaar yooyu ci cër yooyu noonu am na ci boo xam dafa am solo lool muy bët. ngir mu jot xibaar bi foofu mu jël leer gi nga xam ne mu ngi jógee ci lépp li muy xool leer googu su ñëwee ci bët bi daf koy jël daal di koy yóbbu ci cerveau bi jaarale ko ci li ñuy tuddee le nerf optique comme niñ koy xamalee woon ci jàngale bi weesu. bët boobu pour mu mën a def loolu lépp il faut moom ay jumtukaay yu mu soxla jumtukaay yooyu benn bu ci am problème dina am ay jàngoro wala ay laago yu muy jur yooyu yëpp dinañ ci ñëw. naka la bët bindoo. bët dafa am ay cër yu nekk ci biti am cër boo xam ne moo nekk ci biir cër yi nekk ci biti ñoom la ñuy tuddee les organes annexes ci biir organes annexes yooyu noonu mën nañ ci tudd les paupières moom mooy tëj bët bi di ko tijji les sourcils moom mooy yéen yi ak les cils mooy xef yi ak muscles yi ko composé beneen bi nekk ci biir la ñuy tuddee globe oculaire mooy boule bi nekk ci biir globe oculaire boobu ñetti membrane ñoo ko sos boo tàmbalee ci biti dugg ci biir di nga bi ngay njëkk a jot mooy sclérotique moom moo sos la ñuy tuddee cornée de l'œil bi ci topp mooy la choriote moom moo sos li ñuy tuddee l'iris moom mooy jox bët bi couleur ba muy yor beneen bi ci topp mooy la rétine googu noonu moo nekk ci biir bët bi foofu la image bi di daal di dal mën a yóbbu xibaar bi moom ak nerf optique bi ñoo ànd ci biir groupe oculaire bi ñetti bërëb yu yaraax ñoo fa nekk ñu leen tuddee des milieux transparents bërëb yooyu yaraax gi ñu yaraax moo tax leer gi di mën a jóge ci biti di mën a dugg ba dem ci rétine bi ñetti milieux yooyu ñu ngi leen di woowee humeur aqueuse le cristallin et humeur vitrée boo xool benn mbir bu la sori nga daal di jékki-jékki indi sa bët si lu la jege da ngay gis ne image boobu ngay mujjee xool dafay doon lu fulu maanaam gisin bi du leer du yàgg dara tuuti nga gis mu leer nañ phénomène boobu noonu di daal di leeral image bi loolu la ñuy tuddee accommodation bi bi ñu defee ay jàngat dañoo gis ne pour mu mën a am le cristallin dafay bombewu en avant pour permettre corriger déformation boobu daal di am ci image bi ndax image bi ngay gis mu jege la dafay formé wu ci ginnaaw rétine bi ngir mën ko indiwaat ci rétine bi il faut que cristallin boobu daal di bombewu en avant ngir mën ko redresser ci lañ jàng ne cristallin moom mooy organe bi nga xam ne moom moo yor wàllum accommodation waaye quantité lumière bi maanaam leer googu noonu di ñëw dafa am cër boo xam ne moom moo ko war a réguler maanaam moo ko war a saytu ba mu jaar yoon mooy la pupille bi nag ni muy def ba di mën a wàññi quantité lumière bi wala mu koy yokk la ñuy woowee la diaphragmation. diggante bi gën a ndaw ngir ñu mën a gisin bu leer te du laaj accommodation moom la ñuy woowee punctum remotum ñu ngi ko xayma ci 6 mètres waaye itam diggante bi gën a ndaw ngir ñu mën a gisin bu leer te mu laaj accommodation ñu ngi ko tuddee punctum proximum ñu ngi ko xayma ci diggante 10 ba 20 centimètres. ci tënk xibaar bi nga xam ne dafa jóge ci li bët bi di xool sous forme de lumière maanaam leer lay doon. leer googu noonu bu duggee ci bët bi dafay traverser li ñuy tuddee cornée daal di jàll ci ñetti milieux yi leen waxoon muy bërëb yi nga xam ne dañoo yaraax maanaam jaar ci humeur aqueuse dem ci cristallin bi daal di jàll ci humeur vitrée bi doora da egg ci li ñuy tuddee la rétine bu demee ci rétine boobu moom mooy sos image bi rétine bi bu sosee image bi da koy jàllale ci benn câble bu ñuy tuddee wala fil bu ñuy tuddee le nerf optique nerf boobu noonu mooy jël xibaar bi daal di koy yóbbu ci centre bi nga xam ne moom moo war a traiter information bi ñu koy wax aire visuelle bi nekk ci cerveau bi bu paree ci loolu door a nit ki door a xam li mu janool lan la
ñu ñëw si li ñuy tuddee les anomalies de la vue et leur correction maanaam laago yi nga xam ne dañuy dal bët ak naka lañ koy jubbantee. bi ñuy njëkk a cité moom mooy la myopie boo ko déggee laago la boo xam ne kii xool dafay am jafe-jafe pour mën a xool lépp loo xam ne daf ko sori. li koy waral mooy image bu ñëwee dafay sosu ci kanamu rétine bi dañ naan l'œil est trop convergent. pour mën kaa jubbanti dañuy jëfandikoo maanaam ay lunettes yoo xam ne dafay xëccaat image bi yóbbu ko ci rétine bi yóbbu ko ci li ñuy tuddee le point focal maanaam la rétine. lunettes yooyu ñu jëfandikoo moom la ñuy wax des verres divergents biconcaves. hypermétropie contraire u myopie la bi pas nit ki lépp loo xam daf ko sori dina ko gis waaye avec accommodation waaye lépp loo xam daf ko jege dafay am ay jafe-jafe pour gis ko li muy gis dafay fulu. léegi nag lu waral loolu mooy image bi au lieu que mu sosu ci rétine bi pas ci ginnaaw rétine bi la ne. ngir mën kaa jubbanti il faut ñu jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne dafay jëlee image bi ci ginnaaw rétine bi daal di koy indi ci rétine bi. looloo tax bii pas dañ naan bët bi dafa peu convergent. pour ñu jubbanti ko dañuy jëfandikoo li ñuy tuddee des lunettes ou bien des verres yooyu noonu ay verres la convergent biconvexe. presbytie nit ki bu jëmee mag dafay am ay jafe-jafe pour gis lépp loo xam ne daf ko jege. li waral loolu cristallin bi nga xam ne moom moo war a régler mbir yi ni mu doon tawee ko dafay wàññeeku wala accommodation bi dafay wàññeeku. moom itam ngir ñu mën kaa jubbanti dañ koy jox ay lunettes wala verres yi ñuy wax des verres convergents biconvexes. astigmatisme moom ki mu dal dafay am jafe-jafe ngir mën a ràññee lépp loo xam dafa am forme ronde. li koy indi mooy image bi nga xam ne dafa waroon nekk benn point ci rétine bi pas dafay doon benn trait ndax cornée bi ni mu bindoo dafa am jafe-jafe. moom ay verres yu spéciaux lañ koy jubbantee. am na yeneen feebar yoo xam ne itam dafay dal bët. le daltonisme moom lépp loo xam ne dafa verte bu koy gis lu xonq lay gis. strabisme mooy ki nga xam ne bët yi dafa jël moom difficulté bi fi mu nekk wala jafe-jafe bi ci muscle yi la yi nga xam ne ñoo war a orienter bët bi. bët dafa am njëriñ am njëriñ terewul noonu la woyofee dafa fragile donc soxla na kaaraange. pour ñu mën ko aar dañuy moytu di exposer suñuy bët lu bari ci naaj bi ndax naaj bi am na ay rayons ultraviolets yi nekk yoo xam ne mën na lor bët. naka noonu itam lumière bu mënti doon bu bari mën na lor bët. boo jëfandikoo ay machine wala lépp loo xam dafa am ay mbir yu mën a tëb dugg ci bët te jëfandikoo ay lunettes de protection. booy génn ci naaj bi boo mënee am lunette de soleil. poussière bu bari itam mën na lor bët moo tax it bu ay poussière amee booy génn nga sol ay lunettes. bët moom mooy récepteur bi nga xam ni xibaar bi ñuy gisee fa lay jugee ñu naan ko un récepteur sensoriel. bu jëlee xibaar boobu da koy jaalal ci benn nerf bi yóbbu ko ci cerveau bi ngir ñu mën a gis yoon bi muy jaar pour egg ci cerveau bi benn bu ci am gàllankoor gis bi du am. gis dafa nekk lu am solo ci dundu doomu aadama ndax bokk na ci li ñuy dimbali ñu mën a xam li ñu wër nañuy toppatoo suñuy bët. image bi day wane benn cër bu nekk ci yaram bi comme ni ngeen ko gisee. ñu samp ay laaj bu njëkk mooy ngeen titre image bi ci topp laaj bi ci topp mooy bépp numéro boo ngeen gis ci image bi ngeen ko war a annoter da ngeen ko war a jox tur. ñetteelu laaj bi mooy numéro bu ci nekk da ngeen di wax li muy liggéey ci cër boobu. A élabore le message nerveux. B conduit le message nerveux. C assure la mise au point. D régule le flux lumineux. tontu laaj yi nag mën ngeen ko bind ci commentaire yi